dal leen jàmm ci seen tënkub xibaar yi ñu dooree kooku mënd mu metti bi am foofee ca Touba ba ay ndaw di ci ñàkk seen bakkeen lu li mel nag daal di jur njàkkare ci askan ba yeewu foofee ca Touba. xalif général des mourides moom na yëkkati na koppar bu takku ba lim ba toll ci juróom fukki million daal di jox ko gouverneur ba nekk foofee ca Diourbel. góor gi mbay jot na chèque bi ki ko yóbbuloon nekk ki gàlloo kàddu xalif général des mourides moom mi la nag moo yóbbu woon boobalee koppar ci fàttali rek foofee ca Touba nag ndox mi daal di nay nangu ci lu tolloo téeméeri dëkkuwaay. ñu jógee ci mënd mi daal di wax ci langum politique bi gannaaw Ousmane Sonko ba ay ndaw Pastef daal di koy jël tànn ko ngir mu mën a jiite mairie bu Ziguinchor ci jongante yi ñu jëm lu ni mel nag daal di fekk si rek ñi nga xamante ne ñoo nekkee ci kujje politique gi di fësal ne fi mu toll nii gën nañoo boole seeni doole ñoom ñi ñu gën leen xam ci waa Pastef ak taxawu Sénégal PUR ak gëm sa bopp bu Bougane ñoom ñi nag fas yéene nañoo booloo ngir mën a jàkkaarloo kii di njiitu réew mi Macky Sall fas yéene ko daan ci jongante yee ñu jëm. waaye nag ñi fare ci kujje politique bi rek ñenn rek ñoo joxeegul seen kàddu mooy waa PDS nag ñoom ñi le fësala guñ seen bopp ci ban anam la ñu nar a amalee yooyalee jongante bu ñu delloo fee ci Sacré-Cœur Mermoz nag jot nañoo tànn ñoom itam ki leen di jiite ci liste yooyee ñu jëm foofee ca Dakar kii di député bi di Cheikh Bamba Dièye moom itam bokk na ci ñi nga xamante ne tànn nañ ko ngir mu mën a jiite foofee ca Saint-Louis ci jongante yi ñu jëm. ndaw yi Pastef yi ñoom itam seenug tànneef dañ koo jël jëmale ko ci Ousmane Sonko gannaaw ba ñu booloo takku taxaw fas yéene amal jongante yi daal dinañuy amal nag seenub ndaje ngir mën a waxtaane ana nan la ñuy def ba jëlee fi ki nekk ci bopp bu réew mi ak ñooñam ñu gën koo xam ci waa Pastef taxawu Sénégal PUR ak gëm sa bopp ñoom ñi leen nag fas yéene nañoo amal élection yi waaye tamit di ñaax seeni ay militants ci ñu dem bindu ji ngir ñu mën a gagné élection yi ñoom itam ñu nga cay daal di dox ñi nekkee ci kujje politique bi nag booloo ngir mën a gagné yile élection. gannaaw ba yoon tegee loxo ki nga xam ne moom moo doon liggéey ci banque bu islamique fii ci Sénégal gannaaw ba mu jëlee alalu banque boobee lim gi toll ci lu ëpp juróom-ñetti téeméeri junni moom nag yoon daal dina koy teg loxo moom mi lee ba mu taxawee ci kanamu ñiy àtte dafa dëggal ne sàcc gi moom moo ko def ba tax na nag yoon teg na ko loxo ba mu tëdd ba noppi waaye la nga xam ne moo ca laxasu yépp tañ ko doon tuumaal di ko jiiñ moom itam weddiwu ci leen moom bu fësal na ne moom moo këpp kees bi ba noppi jël koppax bi. gannaaw ba lakk-lakk bu metti bi amee woon foofii ci building administratif nguur gi nag daal dina ciy dugal loxoom fas yéene xam ana lan moo sabab boobalee jéeye te mu amoon ci fan yi ñu wees liggéey bi nag di doon lu yomb nguur gi di xamle ne lépp lu mu wax rek ngir ñu mën a tekk loxo ñi def boobalee ñaawteef farata la ci ñu xam ko ndaxte la ñu dépensé ca boobalee bërëb buñ ko xaymaa ci suñu ay koppar ëpp na $20 million ci boobalee bërëb tam doon lakk gu metti gi ci fan yi ñu wees. jóge ci lakk bi daal di wax ci dund bu cher bi rawatina suukar si lu ni mel nag daal di tax ba jëwriñ ji ñu dénk wàllum koppar moom nag ci ndigalub ministère bi jor wàllum njënd meeg njaay mi fii ci mim réew jot na cee àddu nag di fësal ne lu ni mel dañ koy daal di dakkal ana nan la fas yéenee liggéeyee mooy que ne lépp lu xeetoog wàllum taxi daf koy daal di teggi ba mu set jëmale ko ci wàllum suukar si ñoom ñi ne di fësal ne tamit suukar si soo gisee mu ñàkkoon ci marché bi ci fan yi ñu nekk yépp mooy que ne njëg li moo yokku te dafa naqari woon a gis rax ci dolli fañ ko daan jëlee tamit dafa nekkoon lu xëcc waaye yooyee yëpp nag fas yéene nañ cee jóg yëkkati ko benn yoon mu daal di jeex te di ko jaarale ci dindi taxi yi. noonee rek la ñuy daal di xuus jàll ci tàggat yaram ñu dooree kook suñu gaynde yi nekk ci basket bi ñoom nag fas yéene nañoo dem ci jongante yooyu ci àdduna wërngal képp gaynde yi jot nañoo xam ana fan la ñuy toogee ak ci ban poule la ñu bokk ñu ngi leen boole ci poule D ñoom ñi leen fas yéene ko bokk ak ñii di waa Kenya Égypte ak waa RDC Congo ci poule boobee nag ci la jongante yi fas yéene am ba ku nekk rek mën fas yéene jongante ngir mën a taxawal sa raayab dëkk jongante yi ñu jëm ci àdduna wërngal képp tamit am ci
atum 2023 mbokki internet yi li moo fi ruusandi woon ci xibaar ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje ci seen yeneeni xibaar.